مولاي صل وسلم دائما.
mënu li jënd di xaliss bu way chou boy mënu ko bëgg jël ngay nan ay li jënd xaliss ban bool ban bool ben boolale mi nga xam man xawma touram xawma touru boy da ko ne wa yow nickel cool free ne xam na ni wa ñu jëm ko ci boy après ñu ki ni bokku wa ñu ma kon fa la tar tar gën boy fi moy colombie Sungguh lu jual, sungguh. Kau di, lu jual. Sungguh lu, letrisme, jual sungguh.
Kalau dia siapa dah? Menjumpai dan julukan dia.